xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Adama Fall di ak politicien bu kan dootu présenté ci réew mi di Sénégal daal di féetewoo ci parti bi di APR ginnaaw ba mu sàccee lu tolloog 70 000 francs démb daal di nañ koy téye ci biir cybercriminalité mu daal di tëdd guddeem gu njëkk ci kaso bi. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Adama Fall daa am akub nit bu doon envoyé Wave mu daal di jaawal leen numéro yi daal di dugalal kookee di Adama Fall lu tolloog 70 000 francs ginnaaw nag ba kookee nemmeeku ko ne dafa daal di juum ginnaaw ba mu daan envoyé Wave am boobee dafa owoon kookee di Adama Fall ngir mu daal di koy delloo xaalis bi nga xam ne si la juumoon te mu daal di teeree ci kontam si li ni mel na kookee di Adama Fall da koo xamaloon que ne dafa nekk ci benn plateau de télé waaye bu paree dina ko daal di delloo xaalisam waaye nag ginnaaw loolee la kookee di Adama Fall di doon dawloo ki nga xam ne moom moo moomoon 70 000 francs yooyee loolee nag moom moo sababoon ku moomoon xaalis bi demoon biir cybercriminalité ngir ñu daal di koy identifier numéro bi nga xam ne si la jaawale woon ba daal di fay dugal 70 000 francs yi. waa cybercriminalité nag ginnaaw bañ jaaree Sonatel ba daal di nemmeeku numéro boobee ndekete yoo numéro boobee ku ko moom du kenn ku dul Adama Fall di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal loolee nag moom moo sababoon démb ñu daal di oolu kookee di Adama Fall jëmale ko ci coow loolee kii di Adama Fall nag ginnaaw ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi dafa daal di nangu ko ne xaalis boobee ci compte Wave am lañ ko dugaloon waaye da koo retiré daal di koy lekk waaye nag ne pare na pour daal di rembourser xaalis boobee ki nga xam ne moom moo ko daal di moom dëggantaan li ni mel nag moom moo sababoon waa cybercriminalité jëloon kookee di Adama Fall daal di koy placer sous mandat de dépôt jëmale ko ci sàcc ndax li ni mel akub sàcc la ci réewu Sénégal donc kookee di Adama Fall démb daal di nay passé guddeem gu njëkk ci biir cybercriminalité ginnaaw ba mu sàccee lu tollook 70 000 francs. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.